Ci wolof la carna ci gattal limay moy dañuy gëreum président Idrissa Seck ndax té bi khalifa amé ciono ba légui mu ngi taxaw fekk nako rebeus gis ñeen ciono yim fi am taxaw nako taxaw na njabotam ñun fuñu jaxlé gis ñu khalifa mais gis nañu ko bo jappé khalifa feulé tamit khalifa nga ni taxaw dé kon ñun président Idrissa Seck dañ koy gëreum diko sante ci tour wa kër khalifa diko wax tamit ñu ci gannaawum parce que tay coalition bi ñu nek tay mom moko yor moko diriger ñu ci gannaawum.